soo bëggee aljanna yàlla nañu yàlla dugal ñun ñëpp aljanna musal ñu ci safara mbokk yi allahuma amin ya rab mooy topp yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la demal ci suratu nisa ubbil alquran mooy surat les femmes mooy surat soo paree fatiha nga dem suratul baqara après ali imran nisa moo ci tegu mooy 4e saar bi verset 69 yàlla mu ne képp koo xam ne bëgg na yowmal xiyaama nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu baax ñi ci biir aljanna na nga topp alquran topp sunna toppal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koy topp ginnaaw loolu na fekk ni mu ngi topp yàlla mu ngi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koy topp ginnaaw na fekk ni li muy wax dafa dëppoog li yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sinon rek boo ko toppee yoo kooku yépp safara ngeen jëm yàlla nañ ci yàlla musal yàlla mooy wax ci alquran surat an-nisa verset 69 yàlla mu ne ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ñii ñoom ñooy nitu aljanna kon toppal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme nu ko saxaaba yi déggee woon topp alquran ak sunna mooy yoonu aljanna leneen loo topp juuyoog loolu keneen koo topp juuyoog yàlla ak yonent bi sallam xamal ni yow safara nga jëm yàlla nañ ci yàlla musal